donte jamono jële sax gis naa baro bi doon bëgg a laal maître El Hadj Diouf doon naa ci bëgg a ñëw parce que El Hadj Diouf sax de am na problème de. maître El Hadj Diouf waaw ban problème. waaw fan yii de tànk bee metti moom. tànk bi waaw tànk bi daa daanu ci duus la. daa daanu ci duus tànk ba rëq. waaw moom di daa daanu ci duus nga ko. daa daanu ci duus. maître El Hadj Diouf nee naa ko Diouf daanu na ca nawle ya. Sabar nga ne Diouf daanu na fa. fu Diouf daanu. moo ko mën a fu Diouf daanu. yàlla tànk bi wér jàmm. amiin. léegi nag magistrature bi. waaw. li ci am solo foofu. mooy la am solo mooy. maanaam poste yi moom lu war la. waaw lu war la parce que buñ toogee 2 ans dañuy renouveler. waaw waaye niñ ko defee nag maanaam yaakaar naa ne normal parce que ku mel ne procureur Ousmane Diagne. waaw mu ne mu laal dossier Gabi Sow rek nga dàqe ko fa day mel ne da ngay protéger Gabi Sow. substituteur yi nga xam ne ñoo nekkoon juge bi war a àtte Mame Mbaye Niang ak Sonko. seen dossier bi ñi ko war juge bi ko war a àtte. ñaar ñi sësoon ci ñoom dañ leen a sanctionné yóbbu Tamba. xaw ma nag lu tax waaw ñaari booy. waaw te booy yooyu en général dañ na magistrat bu dee xale kenn mënu koy day dëgër. léegi nag ñan ñoo nar a ñëw remplacer ko. ak lan moo tax ñu dàqe leen fa. loolu beneen problème. jar naa càmbar. bi ci des mooy ku mel ne Amady Diouf Bassirou Gueye 8 ans la def. wala 9 ans sax. Ousmane Diagne mi bi mu nekk procureur de la République 9 ans la def xaw ma 8 ans yàgg nañ ko ñoom ñëpp daal passé nañ 7 ans di dem. Ousmane nu mu tuddati Amady Diouf Amadou Diouf ñëw def 2 ans 3 ans rek matu ko ñu dàq ñu aj ko kon loolu promotion la te fi ñu ko yóbbu tamit mooy cour d'appel. Cour d'appel su fekkente ne dossier Adji Sarr ak Sonko tey bu ñu ko àtte woon Amady Diouf taxawaay bi mu ci am ñëpp gis nañ ko léegi nga ñëwaat ci moom di def appel ci moom xam nga loolu da lay wane ne moom pare na jël na décision ba pare. dossier Mame Mbaye Niang bi tamit li ko paraxee lépp loxoom génnu ci tey bu fekkonte ne dañ cee daan Sonko mu dem appel est-ce que du dañoo bëgg mu gaawal la leen appel bi balaa 2024 loolooy tax bi ci des mooy. Amady Diouf moom bu fekkoon élection yi ñëw na ba jàll moom moo war a nekk ki nga xam ne mooy kii nu mu tuddati mooy tax toog ci table joxe résultat daal ne lii mooy nangam moom nag dafay amoon lu mu ñu defoon mooy dañu fee nee na woon na fi dafay gis fanweeri rebelle maanaam 28 rebelle jàpp ci benn 27 yëpp réer ma ne ko ku mën a réeral ay rebelle Ndakaaru baa doo réeral urne wat yi bu ñu la ko joxee nga xëy naan li ngeen di watee woon bi kat damaa xëy mu réer ma maa ngi koy seet waaw loolu daal na ci bàyyi xel comme day réerali rebelle fii ci Ndakaaru ay lu mat 1 an mën da gis rebelle yi bu mu réeral suñu magistrat bu mu réeral suñu bulletin de vote yi beneen problème bi ci des mooy dafa am ñoo xam ne ku mel ne Ablaye Ba dafa waxoon moom gis-gisam ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ne du lu noobul ci justice voilà ni mu tëdd daal ak ni mu mel nii justice bi ñi topp ci lii di ngar-ngari dafa noobul àndu ci woon ñi jële ko fa moo jiite woon grande instance bu Dakar bi dañ ko faa jële parce que d'accord woon ci mbirum Adji Sarr kon léegi ba léegi rek li muy wane mooy maanaam yoon moom tëddewul njaaxaanay te it magistrature bi maanaam fii léegi Macky Sall mi ngi ko tiime nii di def ay consultation domicile am bu ma ne ku ko neex mu àndale ku ko neex mu andi maanaam pour ñu dem ci yoon Macky Sall jël fa defet dina jafe loolu lay wane xam naa beneen émission ba ñëwee ma indi posture yi kenn ku nekk sa jaar-jaar ak yooyu parce que temps moom lu maye. jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 comme niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen tey ñu indi leen analyse boo nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye def na ko tey ji ca Walfadjri ci alxames bi le 23 février ñu indi leen ci benn extrait bu gàtt comme niñ ko déggee mu jëmoon ci magistrat yi ak it
changement bi nga xamante ni coppite yi nga xamante ni kii di président Macky Sall def na ko ci ay lu demee ni ki nga xamante ni moo nekkoon procureur de la république di Amady Diouf nga xamante ni yàggatu fi dara rek Macky Sall dal di koy changé waaye ak ñeneen ñetti nit ñoo xamante ni ci wàllu yoon la nekkoon ñu bëri ci sénégalais nag yaakaar ni lii Macky Sall daf koo def ngir waajal gën a dëgëral li nga xamante ni kat mooy bu posé candidat ci atum 2024 rek ñu dal di koy valider ci nam gën a gaawe waaye saa boo xamante ni kat war naa jàpp opposition benn opposant ci opposition bi ñu dal di koy yombalalal mbir mi moom Cheikh Bara Ndiaye ñëw ci yeeg ay jàngat yu yaatoo yaatu comme niñ ko dégg waaye mu joxe dig daje ni kat dina ci gën a ñëwaat xañ na si kenn ku nekk parcours am muy ñooñu nga xamante ni Macky Sall tabb na leen bees. wante ba tey mu mel ni moom kii di Cheikh Bara Ndiaye mu ngi tàmbalee woon li nga xamante ni mooy jàngat bi ci fan yi comme ni nga xamante ni leen gisee yenn kilifa diine yi diabolisé bi nga xamante ni kat Macky Sall mu ngi koy diabolisé kii di Ousmane Sonko ak ñoom ba am ay ñenn ñoo xamante ni jot nañ ci àddu moom Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni kat moom kii di Macky Sall kat dafa am problème ak sénégalais yi sax yaakaar ni kat moom Ousmane Sonko wala moom kii di ñii nga xamante ni ñooy kilifa diine yi muy sëriñ si dañoo am ak sénégalais yi problème. Cheikh Bara Ndiaye dem na sax bay leeral ni moom Macky Sall kat nit ñi ñoo ko fal nit ñee ko fal ndax kat dafa neexoon sénégalais yi ñu dal di koy fal askan wi kon bu demee ba neexatul sénégalais yi ñoom ñoo koy soppi waaye kilifa diine nag dafa nekk koo xamante ni askan wi falu ko yàlla koy fal kon bu neexee sénégalais day nekk kilifa diine waaye bu demee ba neexatul it du tee mu nekk kilifa diine moom Cheikh Bara Ndiaye di ñëw ni Macky Sall kat dafa mel ni moom day jaawale diggante ñaari pouvoir yooyu waaye muy xamle bu baax itam kat ni moom ki nga xamante ni mooy Macky Sall kat fan yi kenn koy seetlu na ay discours yu tar yi nga xamante ni kat mu ngi koy jëmale wax ci kër kilifa diine yi di wax xam le ñi nga xamante ni ñooy saaga ci réseaux sociaux yi waaye moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey di xam le ni kat moom loolee nekk na mbir boo xamante ni bu ko jaaxal la ndax boo gisee ki nga xamante ni moo dàqoon a saaga sëriñ yi moom Macky Sall bi mu faloo kat daf koo jël teg ko ci wetam mu ne kon loolu daal nekk na mbir yoo xamante ni Macky Sall day xuppe ak a nappe moom kii di Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni kat moom Macky Sall gis nañ ñu bëri wala sax jamonoy Abdoulaye Wade ñi nga xamante ni ñoo taxoon a saaga fii bi mu faloo rek daf leen di jël teg leen ci wetam waaye nag moom Cheikh Bara Ndiaye di assuré bu baax ngi ni xam ne ni kat moom kii di président Macky Sall wax ji bari na ci moom waaye mënta génne benn nit boo xamante ni dañ naan kii politicien la fii ci réewu Sénégal mu génne benn saaga wala benn wax vidéo boo xamante ni day xam ne ni kat politicien bi dafa saaga kilifa diine sànga mu ni loolu kat nekk loo xamante ni mënta am moom ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ba tey muy xam leen kat Macky Sall kat fan yi discours yi mujjee def yëpp day nappe ak xuppe di wax dinaan ku fi taal réew mi dinaan def nangam ak nangam mu ni loolu kat dafa nekk loo xamante ni jëfi nit ku néew dooleel waaye koo xamante ni da ngaa am arme am li nga xamante ni pouvoir yëpp nga yore ko waroo di nappe mais nag war di jëf mu ni kon moom président Macky Sall dafa mel discours yi muy yëkkati fan yi yëpp moom Cheikh Bara Ndiaye gisagul dul koo xamante ni dafay napp ab askanam waaye moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey di xamle ni moom seetlu na ci kii di président Macky Sall muy xamle kat naa ñi nga xamante ni dañuy gëmul suñu tarixa yi di dal ci seen kaw moom Cheikh Bara Ndiaye mu ni loolee kat day nekk mbir boo xamante ni bu ko jaaxal lay doon ndax ñooñee kat buñ ko waxee ki leen jiite du kenn ku dul Ahmad Lo docteur Ahmad Lo te moom docteur Ahmad Lo kat waaye mën nañoo wax ni waaye la ci kii di président Macky Sall ndax bu bindee livre moom la ko yëpp mu dalal ko moom président Macky Sall moom président Macky Sall rek jox na ko suuf ci jëm ñaaja moom docteur Ahmad Lo mi ngir mu jàngale fa li nga xamante ni kat mooy pas-pasam mooy gëm-gëmam te comme moom moom kii di Macky Sall gëm na ni ñooñu waruñoo am ci réew mi nee na kon lan moo tax mu joxe suuf ngir ñu fa man di fa jàngale li nga xamante ni kat mooy seen gëm-gëm moom Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni donte ni sax loolu lu war la ndax réew mi réewu laïcité la am na ñoo xam ne dañoo gëm sëriñ comme ñooña niñ fiy dunde ñi nga xamante ni dañoo gëm ni dañoo seeni gëm-gëm daf cee bokk ni kenn warta topp sëriñ mu ni ñooñu donte ni war nañoo dugg dëkk ci réew mi comme ni ci ñëpp mën a dëkk ndax réew mi li sarti réew mi moo tëggoo noonu mu ni daal waaye gis na ni moom président Macky Sall mi day joxe day mel ni daal kuy def ci kaw di du màtt ci kaw di ëf ci suuf ndax kat mënta jox ki nga xamante ni moo jiite ñooñu suuf su toll noonu ngir ñu tabax fa université ba pare di wër di leen di jaxase ak këri kilifa diine yi naa leen ñi nga xamante ni kat gëmun sëriñ ñooñu doon nangam ci réewu Sénégal. wante ba tey kii di Cheikh Bara Ndiaye ñëwaat bu baax a baax ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Yérim Seck ginnaaw ba nga xamante ni kat moom kii di Cheikh Yérim Seck dafa waxoon ni moom
dafay bàyyi li nga xamante ni mooy génn ci télé yi média yi maanaam nekk ci roxom ginnaaw bi nga xamante ni gis nañ mu bind livre am nag moom Cheikh Yérim Seck dafa mel ni kat defaat na déclaration xam le ni day ñëwaat Cheikh Bara Ndiaye xamal na ko bu baax a baax ni kat moom kii di Cheikh Yérim Seck lii muy def daal mën na koo jàppe idda moom Cheikh Bara Ndiaye ndax kat comme soxnaam dañoo sàccoo ñaari téléphone am mu bind benn livre 200 pages kon bu fekkee sëy ba tas na kon nan xam ni kat idda ji mooy nekk 1000 émissions dina ko def ma leen daal moom Cheikh Bara Ndiaye fan yi leen séentu ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck ci li nga xamante ni mooy plateau yi te xam ni plateau bu dul bu jinne fan yi dinañ ko fa dégg moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey mi nga xam ne ni kat kàddu yi nga xamante ni nee na Cheikh Yérim Seck wax na ko di xam le ni Ousmane Sonko bi nga xamante ni gendarmerie bi jël noonu ko dugal ko ci seen oto neen loolu kat day xam le ni Ousmane Sonko buñ ko bëggoon a yóbbu Kédougou yóbbu ko fa moom Cheikh Bara Ndiaye di xam le ni loolu kat moom ay wax la yoo xamante ni moom Cheikh Yérim Seck mi ko wax sax xam ne ni gëmu ko ndax kat li mag ñi daan wax naa rayub tubaab yomb na waaye fekkee njaal ma mooy jafe nee na loolu nag moom la mooy dal état bi ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko jàpp ko yomb na waaye fan nga koy yóbbu mooy nekk problème moom Cheikh Bara Ndiaye di xam daal ni kii di Cheikh Yérim Seck nekk lu dul nit koo xamante ni daal dafa mel ni ku gëlëm di wax jërë ngeen jëf ci wéy bi di ànd ak Mawahib 221